soldat bi dem xare ñibisi wul dund fay dé fayé kula om de te nek fétalam est paré ngeen pour ñu démarre ci Ildi Salom paré nga ñu dugat fa cette fois ci dañuy jëli saltigé bi lañuy jëli le crew saltigé bi là ce soir DJ si c'est bon saltigé bi Juropo Aïcha Juropo Yare Jam Lokhoy lañ baye gis Ana wa nojo lokhoy lañ baye gis be fanare ka akate xijam na yakan birne ma fele waw gor rawena mbapan acha awena sagat ci trok awena mbakan jam sama jega nga bo ma ko ndakum bapong sengora ke may sawali yakko ndakondalong tinal fe barada dong bir kamina ge yena si kamba yum kamana rof banke yipana setin parino sa nyamane la mo ba bune ele ci de nyamane la mo ba bune ele may sabi kamya cha banya banya basa Tell you, Lolo. Yes, Juropo. Juropo. Eh, who book na elo kambo go fokani na pa. Pase kenge wa tek yo be. Oki nu pogum ten nu bogo. Nu bat bon sa te fangan dam ti. Ken def dola nu serer. To el elo ka nyo tana chosan serer to ino chosan serer ingi bo. Who gim na chosan serer kambo go nubo kane elo pa. Le 23 décembre, album fait Saltigi Hanasoto, new album. Le 20 janvier, il faut nous rendre vous mec à Sorano. Aucune autre. Tel fongo. Bella! Jam! Jam! Jangi côté fégé, Jang côté fégé. Eh, fille, qu'est-ce que vous voulez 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 que Yes sir. Sa côté bi nak ñoy jël baara. Baba no affaire dafa melni fi la nexé dé. Dédét. Et taccu len way ma dégg len yéne. Sooni walay wax. Affaire bi côté bi la dé. Et grand djek fi grand djek la tok. Fu mu tok far mom fa la far. Fu mu tok fa la far. Jaajeuf respect grand. Yes. Jaajeuf. Tay saldi gi. Yes. Loxoy lañ bay gis. Pam ku be gok nok nam to da ku was nok yai wasa nam xap o ko ra maka andi de yai u lenga ref jegiro u ken ke yai ya goma nandok ndundo da ker na weno an xalol kam andak ne xey yal yif wagnu an massa cho no ke njo ko njal fa dole fa pa mosa rulle rafit kan andam nof magu yalum dara mo iram na nam ke am chalal yai nyaata yai boy wo jallun Hey wana melo langa te yala yai boy biala waso ker e kaja dam lol yi fago ma fatu seydi tata la wadu no basin ndilwa lo khaytuma Nadi dam, we
malak tok fo alang ñaan fu yengule ya do ya xam tu leer wasile malaka o serigne ya na na me gadje dom adom janni fa misong pour ak ño refiro ken nu leng na mi jaaga ci ya majid gore jab ka rok ya mubi ya andim ke jara ya andim ke jara kon joko njal rok fu wo tu leer refo mota penku gore kursu lemi keke taxu bi ya lo la wu ya yo e kep ngou beug sa yay loxe ci mo lolu est ce content ngène bu baxa baxa wax yeah jajeuf ta amul il fallait ñu jaar daf suñu participation donc elle est l'on damit yono a baxa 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 merci ci kaw jox merci beaucoup alors merci beaucoup. Le 23 décembre moy sen sortie album oui le 20 janvier mom moy sen première show fi ci sorano deuxième show deuxième mais yeen fa ngeen nekkon ci rew mi en tout cas li ngeen def neex na man ngeen way man ngeen sañce tacc wa len gaay bu baakha baakha baax maximum de bruit respect santigay.